toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen balu ak ci weeru koor gi ñu nekk man la Ramata Ndiaye responsable Biscuiterie APR. waa campagne nag alhamdulilahi rabbil alamin andi ceeg xel mu dal andi ci tamit ak jàpp ne ak am gëm-gëm ne kii ñu président Macky Sall jox muy président Amadou Ba am nañ ci moom confiance lool ba tax ne di ñu campagne fii ci Biscuiterie suñu xel dal ñu ànd ceeg suñuy responsable nag ànd ceeg suñu coordinateur monsieur Djibril Wade xam ne tey njàmbaate jum ñu woon ànd ceeg suñuy responsable ànd ceeg famille ñu gis ci commune yëpp tamit nuñ koy doxalee vraiment am nañ ci mbégte tamit ak xel mu dal waa alhamdulilahi rabbil alamin mbégte lañ ci àndal parce que li ñuy wax saa su ne rek cin moom su naree neex rek su baxee day daal di xeeñ ndax démb ku gis forte mobilisation bi Biscuiterie génnee ak caravane bi fi jaar ndogu bi ñu def fii ci suñu siège APR bii ci biir Biscuiterie xel gën na dal waaw xel gën na dal ci li nga wax tamit suba mooy meeting bi nga xam ne mooy dernier meeting yi suba ñu war a tëj à partir de minuit di wax ñëpp nag nañ génn ak forte mobilisation di ci cité nag waa Biscuiterie ndax Biscuiterie ñëpp xamee nañ leen ci mobilisation mais nag di ko tegaat ci loxo koñ bi nga xam ne moom laa dëkk muy koñu fuur bi tegaat ko ci loxo jigéen ñëpp mais di ci jiital nag sama responsable Abdoul Aziz Ndiaye ndax moom ñëpp xamee nañ ko ci mobilisation ba lépp lu ñuy génnee ci mobilisation sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ci loxoom lañ koy jaarale mais tamit ñu ciy ànd ak suñuy responsable ku mel ni Ismaïla Gueye ku mel ni professeur Kandji ku mel ni maître Djibril War ku mel ni maître Dior Thiam ñoom ñëpp ñuy génn di mobiliser ak suñu responsable femme di suñu maman Fat Fall ndax nag li ñuy wax kuy xeex du dëju loolu nag soo ko déggee suba dañoo soxla ñu génn niñ doon génnee nañu yokku génn bi ñu ànd ak mbégte mu ànd ak yar ak dal comme niñ ko xamee comme ni suñu président Macky Sall doon ko defee mu tegal ñu fi président Amadou Ba ñu koy ñaan yàlla la 24 yàlla may ko ndam niñ ko gisee ak dalam ñu nit yàlla nañu yàlla dimbalee noonu ñuy continuer ba ñuy jeexal campagne bi suba à minuit mu ànd ak dal. waa question boobu dama ciy sawar a tontu muy message bi may jàllale képp koo xamante ne génn nga sa kër pour nga jug pour dem voter ji ngalawaay bul sol lenn loo xamante ne dafa am nataal mbër bi nga àndal lu mel ni t-shirt casquette bracelet bàyyi ko kër ga nga daagu ndànk dem voter ji soo yeggee nga fekk rang ngalawaay respecter rang bi bañ a xuloo bañ a xeex bañ a werante walla bañ di fa wax turu mbër bi nga àndal ndax amaanaa di nga am ñoo perturbé walla am ñoo frustré ba leneen am fa te du loolu moo ñu yëkkati ndax jàmm Sénégal ñun ñëpp moom moo ñu yëkkati soo demee ba sa rang jot nga dugg sa bureau vote jëlal mbër yëpp bul bàyyi benn mbër soo jëlee mbër yëpp jëlaale sa enveloppe gàddu ko dem dugg ba ci mbañ gàcce bi dugalal yow ki nga àndal nga dugal ko ci enveloppe bi te bañ koo kole nga def ko fi nga koy def signé capp sa baaraam fomp ci musuwaar bi daaguwaan ndànk ni nga defoon nga dellu sa kër toog ba 18h résultat yi di wàcc nga koy déglu ci rajo walla ci télé yàlla may ñu ndam nag mu nekk
du kenn ku dul président Amadou Ba muy suñu 5e président yàlla am na ko mën na ko ñu ngi ko koy ñaan yàlla nañu ko yàlla defal. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV.